ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwan wa tamkin asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi gannaaw loolu ni na ko baaxoo def ci waajtaayu màggalu Sëriñ Afiya Buso gi ñu fas yéene fàttaliku kenn ci njabootam ni ñu ko baaxoo defee muy Sëriñ Abdul Mutalib radiyallahu taala anhu. Sëriñ Abdul Mutalib waajuram bu góor mooy Sëriñ Afiya Buso moom Sëriñ Busoobe, waajuram bu jigéen di soxna Faati Kanni moom Mamoor Jaara. mi ngi gane àdduna dëkk bu ñuy wax Njaareem 1915 dëppoo 22 septembre waxi ne mook Seex Saalix Mbakke radiyallahu anhu ñoo bokk benn bis buñ gane àdduna foofa ca Njaareem. bi mu gane àdduna tamit ñu wax ko sëriñ bi mu wax sëriñ Masamba mu taxawu ko joxe aw turam ñu tuddee ko Abdul Mutalib. bi nga xamee ne mat naa dal jàng sëriñ bi moo ko dalal jàng boole ko ak waajuram boo xam ne wax ne kër bi mu koy dalal daf ko faa fekk muy sëriñ Mbàkke Kanni. bi mu ko waxalee ba nopp mu boole ko ak moom sëriñ Mbàkke Kanni jàngal ko gannaaw bi mu boole ko ak sëriñ Moulay mu nekk fa ci moom nekk fa ab diir ba yàlla dogal waajuram sëriñ Afiya indi ñenn ci ak njabootam seeni kaamil seenam bind rafet lool sëriñ bi yéemu ca lool ba tax mu wax sëriñ Afiya Abdul Mutalib mi bëgg naa mu dem foofa jànge fa ngir lii nga def ci magam yi nga def ko ci ñoom def ca boole na ko bu ko kenn dóor. bi nga xamee ne dem na sëriñ Afiya wax ku njaboot gi alxaaji sëriñ bu simaam bi nga xam ne mooy magam wax na ne ko mën naa ko wax ne moo ko jàngal alxuraan ba mokkal te dóoru ko. amoon tawfeex lool ci alxuraan tamit ndax mokk leen wu rafet lool la ko mokkaloon bokkoon ci ñi nga xam ne ay jamonoom ñu ràññeekoon la ci alxuraan. bi alxuraan màggee ci la laxas moom sëñ Abdul Mutalib dem fa ñuy wax Bakura wax nekk na fa ab diir xamuñ fu mu nekk. gannaaw bi biñ ko waree ba xam ne fa la nekk sëriñ Fallu woolu ko mu ñëw mu laaj ko mu ne ko dama doon jàng xam-xam ci sëriñ Aysa Gay. sëriñ Fallu rafetlu ko lool bind ab lettre boole koog moom dañu ko jox ko sëriñ Aysa. boo ko sëriñ Aysa jàngee mu wax nañ ne mu gën a yokk wàccuwaayam ca moom gën ko faatee jàngal ko mboolem xeetu xam-xam yëpp ba wax nañ ne ku si woon la lool ci xam-xam rawatina làkk arab. ginnaaw bi nga xamee ne tamit nekk na foofu ab diir ba li mu war a xam lépp ci xam-xamu lislaam mu jàng ko ba xam ko sëriñ Aysa daf ko toxal ci wetam muy guy mbaam mu nekk fa dafa jàngale ak di yare ba mbooloo mu baree bari ci doomi soxna yoo xam ne Mbàkke ak Mbusoobe ñu ci bari jaar nañ fa ak bokki taalib yoo xam ne ñoom ñëpp jaar nañ fa ngir di sàkku xam-xam ci moom. sëñ Cerno Moulay nee na boobu jamono yooyu mboolem doomi soxna yu baree bari daanañ fa nekk dafa jàngale. mu nekk fa di liggéey boo xam ne bu yaatu la di fa bay ay tool yor fa ay taalibe lu mu liggéey jox ko kilifa mi alxaaji sëriñ bu siam ak Seex Mamadu Fadal mi nga xam moo fi nekkoon Seexul Xadim nekk fa di fa jaamu yàlla di fa liggéey ba mboolem njabootu sëriñ bi ñëpp fekk ko fa. digganteem ak mbokk yi tamit jaxasoo na ak ñëpp rawatina mbokk yi nga xam ñoom la bokkuloon sëriñ Afiya dalee ko ci sëriñ Moodu ba ci sëriñ Cerno mi ñoom ñëpp dafa jaxasoo woon ak ñoom ñëpp wóolu woon ko ci seen bopp ak seenu njaboot lool ba lu ko ci sopp mu ko daa def na mu ko soobee te amutoon falanceer ci ñoom. noonu mu meloon ci njabootu sëriñ Afiya gu góor gi noonu la meloon ci njabootu jigéen gi tamit ñoom ñëpp jaxasoo ak moom. ci noonu tamit ci la meloon ak kilifaam yu baax yi nga xam ne mooy njabootu sëriñ bi
di Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moom lañ doon wax léegi moom it ab digganteem ak moom nekkoon diggante boo xam ne moo doon kilifaam daa ko taxaw ci yu bëree bëri ba boole ko ak njaboot gu bëri goo xam ne moom lañu àndaloon mu nekk seen jëwriñ di liggéeyal sëñ bi di wér Cheikh Mamadou Fadel mboolem njaboot sëñ bi noonu la meloon ñoom mu nekkoon koo xam ne ku yaatu woon dënn la nekkoon ku lewet nekkoon ku am xorom bari yitte lool bari njariñ lool tamit nekkoon koo xam mboolem ñim jamonoonteel ñëpp bàyyi woon nañ ko xel ngir melokaani ku yàlla bindi woon nekkoon tamit koo xam ne ku taaru la woon lool te li ëpp ci ak colam lu weex la daa doon te bu daa dox tamit daawut gaaw bu mopp waaye daawut yeex mopp nekkoon koo xam ne tamit lépp lu muy daf koy teg ci programme gannaaw bi nga xam ne Cheikh Mahamadou Fadal jóge na fi ba 1900 jàpp 1970 annonce yi ci la ko Cheikh Abdoul Ahad woolu jëlee ko foofa mu nekkoon di guy mbaam ngir mu nekk naa yi bàyyi Serigne Bousso Imam nekk ci wetam 1974 la ko Serigne Abdoul Ahad yóbbu mu dem mag ni ñu ko xamee ci njabootu Serigne Afia ci seenu taxawaay ci wàllum bind moom it yàlla dimbaloon ko mu ràññee ko ci lool ba bind na ay diiwaan yu bari bind ay kaamil yu bari comme ni nga xamee ne ay magam defoon nañ ko ci diir boobu mu nekk fi ba 1991 bi fi alxaaji Serigne Bousso Imam jógee mu wutu ko ci jumaa ji nekk imaamu jumaa ji di taxawee mbala waxtu juróom yëpp bi fi alxaaji Serigne Bousso Imam jógee ci la Serigne Abdou Moutalib nekk ci bopp njabootu Serigne Afia Bousso nekk xalifa Serigne Afia ba 2003 yàlla dogal mu ñibbisi ci barabu tedd bi suñu borom jël ko bis bu àjjuma ñu denc ko fii ci armée Touba yi fi nga xam ne fi lañ denc magam yi ak ñenn ci waa kër Sëriñ Touba yi di ñaan suñu borom yokk ay maqaam ak ay darajaam ak mboolem njabootu sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu